asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu leen ziar yéen ñuy siiw ñëpp seen sama xalaat di leen dalal jàmm ci vidéo yi nga xam ne moom la ñuy def lu jëm ci wàllum wér-gu-yaram comme ni ngeen ko xamee nag sama xalaat slogan bi mooy fagaru moo gën faju ñu si ànd ak professeur Ousmane Ndiaye muy borom Boga Bio nekk tradipraticien nekk fële ci diwaanu Kër Massar. xam naa nag dina am coppite boo xam ne tuuti dina am ci chaîne YouTube bi xam naa ñu leen koy annoncé muy à partir de vidéo yi ñuy def nii nga xam ni série de vidéo la ci basmala lay jeexee dina am série de vidéo boo xam ne dinañ ko def ci wàllu limon yooyu nag am na vidéo yi ci professeur defoon surtout lu jëm ci limon waane nag dañ koo bëgg a gën a détaillé parce que yooyu dañ ko tënkoon léegi nag professeur da ko gën a bëgg a détaillé lu si nekk loo xam ne defoon na ci vidéo tënkoon ko da koo bëgg a gën a firi faram fàcc ko ba mu gën a leer ba nga xam ne maanaam jaaxlee question yi yëpp yi si nit ñi war a mën a am dina ko dëxañaale ci biir vidéo yi incha allah bu ngeen dégg ñu ne basmala tam professeur dafa bëgg a changer format bi parce que format yi bu vidéo basmala lay jeexee ak li nga xam mooy citron yi yeneen vidéo yi ngeen di gis professeur rek ngeen di gis mu génn directement ñëw toog wax ak yéen yaakaar naa dina am ñu bëri ñoo xam ne dinañ ci am satisfaction parce que am ñoo xam ne wax ju bëri ji may wax nii da leen doon déranger moom ndax professeur lañ bëgg déglu ndax mooy wax xam-xam dañuy bëgg professeur ne salaamaaleykum rek commencé leen indil xam-xam yi ñu commencé bind ndaxte vidéo yi bu ngeen ko seetee am na ñoo xamante ni topp nañ vidéo yi ba ñi ngi sax nekk di faj waaw donte nag loolu nekkul li normal kuy faj da nga ko war a jàng comme ni ko professeur jànge waaw mais ñu wax leen lu ak looy gis la rek ñu wax ko voilà am ñoo xam ni feebar yu bëri say vidéo lañ suivre ba topp li nga ci conseillé ba contacté la ne la def nañ ko te wér nañ kon ay résultats yu dul jiyee xam nga ko si yoo xam ne bu ñu ko doon publier fii nit ñi dinañ defe ne sax propagande la fekk na réalité la waaw looloo tax defuñu ko léegi nag comme dañuy changer format bi professeur li mu leen di indi lu bees mooy maanaam dinañ wax ci wàllum tur yàlla ak alxuraan nu muy mën a amee njëriñ ci wér-gu-yaramu doomu aadama wér googu nag du wéeru rek comme nga diabète wala nga asthme wala nga tension non wéeru ruux tam da ci amaale parce que ruux tam day feebar professeur moo tax médecine boobu tam nga bokk ci boole médecine boo xam ne day faj ruuxu doomu aadama te loolu yaakaar naa ay zikkër ak jàng alxuraan loolu dafa nekk loo xam ne am na ci doole moo tax nga fas yéene ko boole ci liggéey bi di joxe ay zikkër ci tur yàlla yoo xam ne day faj nit ñi intérieurement mystiquement ak ay aaya alxuraan yoo xam ni dina dimbali nit ñi ci seen wàllu wér-gu-yaram surtout seen wàllu wér-gu-yaramu ruux bu ko defee nag wér-gu-yaramu yaram bi soog ca topp muy garab yeeg lekk yeeg yu demee noonu ngeen comprendre ko looloo tax professeur léegi dina ñëw ak yéen ci ay tur yàlla dina ñëw ak yéen ci ay aaya alxuraan wax leen ni ngeen ko war a def ni ngeen ko war a utiliser pour mu leen di amal njëriñ ci seen wér-gu-yaram intérieur ak extérieur bu ko defee nag léegi bu série de vidéo basmala yi jeexee dina nekk ñetti vidéo incha allah dinañ ñëw ci vidéo yi nga xam ne mooy wàllum limon faram fàcce ko bu gën a yaatu nañ ko defee woon léegi nag boo defee léegi chaque vidéo nag à partir de loolu chaque vidéo professeur ngeen di gis rek bu ne salaamaaleykum ñëw ak yéen ci direct ci sujet bi bu ko defee ngeen mën a bind li ngeen war a bind yëpp ngeen noté ko mu bañ leen rëcc kon professeur loolu moo nekkoon introduction bi muy changement yi war a am ci chaîne bi ñu koy annoncé ñi nga xam ne ñoo doon suivre vidéo yëpp di leen remercier itam ci abonné ci chaîne bi di ko dooleel di partager vidéo yi waaw di ko suivre di si commentaire di si jëriñu tam bi ñu siy jëriñu tam ñu ci sant yàlla parce que loolu moo nekkoon objectif bi di la ñaanal tam xam-xam bi yàlla yokk ko yàlla yokk la wér yokk la sutura yokk la teraanga ba liggéey bi ngay def ni nga mën koo continuer ay at muy continuer di jëriñ Sénégalais ak doomu aadama yi kon professeur ginnaaw bañ defee introduction boobu ñu lay nuyu di la ziar baax a baax li ñu lay njëkk laaj mooy professeur basmala tey buñ ko bëggoon a jëriñoo ci suñu ruux wér nan lañ ko mën a jëriñoo waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Pape maa ngi lay nuyu di la ziar di nuyu mbokku internet yëpp comme ni nga ko waxee basmala turu yàlla la boo xamante ni daanaka mooy commencement bi te moom lañu commencé ndax it dañuy wax ni mooy tàmbaliment bi lépp lu ñuy tàmbali rek ci bismillahi rahmaani rahim lañ ko war a commencé dëgg la lépp lu nit ki bëgg mu am barke ci bismillahi rahmaani rahim lañ ko war a commencé tax na yàlla indi na bismillahi rahmaani rahim téeméer ak fukk ak ñeent muy 114 fois ci alxuraan te 114 fois yi boo ko xoolee 114 yi day tombe ak 114 suuraat yi nekk ci alxuraan donc saar bu ci nekk am na bismillahi rahmaani rahim ba mu des benn saar moo amul bismillahi rahmaani rahim donc saar boobu amul bismillahi rahmaani rahim boo demee ci biir alxuraan indiwaat nañ bismillahi rahmaani rahim muy innahu min suleymaan wa innahu bismillahi rahmaani rahim mu complété ko kon gis nga ni 114 suuraat la alxuraan 114 suuraat
am na benn bu ci amul bismillahi rahmaani rahim. kon 113 bismillahi rahmaani rahim saar yëpp yi ko commencé am na bismillahi rahmaani rahim. est-ce que léegi benn moo amul bismillahi rahmaani rahim. te boo demee nee naa la ci biir alxuraan am na bismillahi rahmaani rahim pour compléter boobu muy donc mu nekk 114. donc li mu 114 bi day tombeek 114 encore yi nga xamante ni moo nekk su saari alxuraan yi. te gis nga loolu mbir la. sama mbir la. donc te gis nga ni yàlla léppam bismillahi rahmaani rahim la ko commencé. kon lépp lu waaye di commencé ko ci bismillahi rahmaani rahim. dina ci am barke. lépp lu waay di def da ko war a commencé ci bismillahi rahmaani rahim. dinañ ci indi ay détails yu baree bari. mais li ma la bëgg a wax bismillahi rahmaani rahim boo xoolee 19 lettres la. fukki lettres ak juróom-ñeent 19. te 19 dafa nekk chiffre boo xam ni dafa symbolique ci alxuraan. donc exemple aay bi njëkk a wàcc. yàlla bind muy iqra bismi rabbika. mu wax yàlla ni yonent bi jàngal. mu ne ko lu may jàng mu ne ko sa turu borom. aay boobu moo njëkk a wàcc. aay boobu boo xoolee 19 saar boobu boo xoolee saar iqra 19. aaya la. aaya. bismillahi rahmaani rahim yi. 19 lettres la. araf. donc boo jëlee 114. boo ko diviser par 6. 6 yi mooy faat 6 alxuraan bu mujjee wàcc mooy xulaa moom si bi naas. bi nga xamante ni moom mujj ci 114 yi 6 aaya la. waaw nga jël 114 divisé ko par 6 mu jox la 9. mu jox la 19. 19 bi day ñëwaat kon. ñëwaat ci basmala. day ñëwaat ci basmala. donc kon 114. c'est égal à 6 fois 19. donc gis nga te waxoon nañ la iqra bi ba 19 araf la 19 aaya la. donc kon da ngay gis ni boo jëlee bismillahi rahmaani rahim 19 lettres yooyu. nga jël 4 lettres yi bismillahi rahmaani rahim. bismillahi rahmaani rahim 4 lettres yi. 4 mots. 4 mots plus 19. mu jox la 23. 23 waaw. te léegi 23 yi mooy nekk les 23 paires chromosomes. est-ce que. te les 23 paires. waaw soo ko jëlee 23 fois 2 mu jox la 46. muy 46 chromosomes yi nga xamante ni. moo nekk ci doomu aadama. te 46 day tombé ak aadama aadama boo ko déchiffré calculé ko mu nekk 46. maam aadama bi xam mooy ci sànni. waaw muy chromosome mu toll chromosome nombre de chromosome. alif 1 la. del 40 la. del 4 la mim 40 la alif ki ko xëcc 1 muy 46. macha allah. donc waaye gis nga. moo tax dara du hasard. déedéet dañ ko jàngul wala dañ ko xamul moo tax 46 chromosomes yi nga xamante ni. moo tax góor. bu séyee ak soxnaam. ñu am chromosome XX ak chromosome XY. te chromosome XX yi jigéen toujours XX lay am. mais ku góor ki chromosome XY lay am. donc loolu mooy déterminer ndax xale bi bu juddoo góor lay nekk wala jigéen lay nekk. donc gis nga. loolu tombe rek juste cosaanu création. création bi moo tax Pape dara du hasard. dara du hasard. parce que am na même mag ñi téere yu ñu ci daan liggéey yoo xamante ni xëy na boobu secret ba sax du ma ko joxe du ma koy garder ba ci kanam. parce que am na yoo xam ne même nit ki buy avorter. di ëmb di avorter. am na lu ñu koy bindal ci bismillahi rahmaani rahim. mu koy takk avortement yi day deñ. pour mu arrêter. mu arrêté. donc boo ñëwaatee ci bismillahi rahmaani rahim yi. ngay jël ni 66. bismillahi rahmaani rahim. te 66 mooy tolloog Allah. Allah boo ko déchiffré. 66 la. liif bi 1 la. lam bi 30 beneen lam bi 30 asaxeer gi 5. muy 66. muy Allah. donc bismillahi rahmaani rahim. boo ko jëlee bind ko 66 fois. nga boole ko ak kénkeliba. waaw. dute. waaw sexaw mais mag ñi nag pour mu gën a am efficacité. ngay jël kénkeliba nga boole ko ak moom mais mag ñi am na ñoo xam dañuy compter 66 kénkeliba. 66 feuilles pour ba léegi mu kii am cohérence. mu am cohérence dañuy jël 66 feuilles. boole ko ak saafara bi di ko naan. donc loolu baax na ci képp koo xamante ni dafa am problème mu respiration wala problème mu dënn wala problème mu sëqat wala problème mu asma wala yu demee noonu. mais loolu boo koy bind nag kenn du ko bind ci feuille. ci luñ koy bind. ci mag ñi dañ ko daan bind ci lu mel ni seetu. ah seetu. seetu nga koy bind. àlluwa nag. non duñ ko bind ci àlluwa. ah seetu. waaw parce que secret dëgg Pape am na ci yoo xam ne ci plate lañ koy bind. waaw ci plate am na yoo xam ne ci plate lañ koy bind am na yoo xam ne ci seetu lañ koy bind am na yoo xam ne ci feuille lañ koy bind am na yoo xam ne ci àlluwa lañ koy bind yooyu yëpp nag. du fu la neex nga bind du fu la neex nga bind. ok pour man nag comme dañoo amuloon fu ñu bind rek moo tax ma waraloon mais nag mais lu ne ak fu ñu ko war a bind. waaw am ci xam-xam boo demee ci lasraar bokk. ci lasraar waaw am na ci loo xam ni ci boo ci liñ jàng ñun. waaw
am na ci loo xamante ni ci parce que tey boo demoon sax am na li ma lay wax ni pour mu gën a leer am na loo xam ne tey boo doon liggéeyal ay nawetaan wala ay yu demee noonu yooyu nga xamante ni sëriñ si moom la ñuy liggéey wala ay làmb ak yu demee noonu ci alliwa xànjar lañ koy bind maanaam loo xamante ni da nga bëgg a téye nit ki wala nga sëf ko wala yu demee noonu alliwa xànjar am gis teg ko ci ay taal ak yu demee noonu te yooyu moom c'est pas kii mais pour wal na ni bind bi fu nekk am na fu nekk lu nekk lu ñu bind am na ci saafara yoo xam ne ci plate lañ koy bind pour nit ki mën koo sangoo pour mu ubbeeku am na yoo xamante ni ci seetu nga koy bind maanaam bu ñu nee seetu day nekk da ngay dem ñu